asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam te lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Modou Tall mii de wax dëgg yàlla li ñuy wax ne maanaam ci projet bi la nekkoon wala àndoon ci convoi bi nga xam ne mooy convoi Cheikh Thioro Mbacké bi voilà wàcc na nag ndax nit ku nekk rek voilà am na foo xam ne ni fa la sa bakkan di yam voilà ku nekk xam ne ni moom gëm na projet bi ba nga xam ne nii wax dëgg yàlla jaraloon na ko te gis nga ko kon nag mbiram fii la yem na ko ñëpp ñaanal rek Modou Tall voilà sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne ni voilà moom la doon àndal ci convoi bi voilà ñu ngi koy jaale di ko jaalele mboolem sénégalais yëpp ndax doomu sénégalais la liñ naan doomu aadama bu nekk bis bu yàlla sàkk rek am na fu ko suñu borom di moome voilà da ngay gis ñoo xam ne nii voilà dañuy jekku àdduna rek daal di dem voilà nga gis ñoo xam ne nii dañuy tumuraanke ci àdduna ba keroog ñuy dem nga gis ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla daanaka àdduna moom jaar rek lañ fi def daal di jàll duñ xam sax neexaayu àdduna voilà loolu yëpp moo ngi ci voilà kon nag comme suñ borom moonu sàkk te dañuy ñëw fii eggale sunu mission bu jeexee ñu delluwaat voilà kon bakkan bu mos dund da ngay mos dee kan sëñ Cheikh Thioro ni ngi lay jaale Modou Tall di ko jaale mboolem sénégalais yëpp ndax man damay wax chaque jour parti comme ni ko gars yi xamee ak comme ni ko gars yi di man jàpp man yi parti am na man li ma gëm mooy projet comme ni ngeen defee projet bi nii nga xam ne projet bi kenn ku ci nekk voilà boo yegee ne yow doomu sénégalais nga mag nga wala ndaw nga wala jigéen nga wala góor nga voilà chaque jour war nga engagé wu di xool loo indil projet bi pour Sénégal te gis nañ ni ndaw lu amoon jom la ndaw la loo xam ne ni wax dëgg yàlla détermination ci projet bi wax dëgg yàlla nekkoon na lu am solo kan ñu ngi koy jaale ñëpp wax dëgg yàlla voilà di wax ne rek voilà kon dañuy gën a voilà ànd ak bu baax a baax a baax sunu sago bu baax te gën a teeyaat bu baax a baax da gën a teguwaat ci li nga xam ne moo di projet bi ndax wax dëgg yàlla projet bi moom voilà bari na ñoo xam ne jaral na leen ñu fekk ko wala ñu bañ koo fekk voilà ëllëg kenn xamut kan la voilà kon projet la boo xam ne daal ëllëg sunuy set man ñëw jariñoo ko voilà loolu lañ gëm ñu bëree bëri loolu lañ gëm te yàlla tas yaakaar kat na suñ borom ndax wax dëgg fa yàlla de projet bi da bari nañ ci